asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci Ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom-ñetti fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak juróom-ñett bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la kon tey ci altine ji rafet na lii ci gën a taamu mooy ku ca daloo wala ku ca watu ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weer wu nekk deesu ca yeggale ab sëy deesu ca tukki ñaanuk bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana am na bunt bu fa nekk bu tudd Rayaan nee na way woor ñi rek ñoo fay dugg ëllëg keneen ku dul ñoom dafa dugg dañuy wax ne ana ñi wooroon ñu daal di dugg ca bunt boobee ba ki ci mujj ci ñoom bu ko defee ñu daal di koy tëj keneen du fa duggaat xaddis bi Buxaari ak Muslim netteel nañ ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan yadxulu minhu saaimuuna yawma alqiyaama laa yadxulu maahum ahadun gayruhum yuqaalu ayna saaimuun fa yadxuluuna minhu fa ida daxala axiruhum ugliq falam yadxul minhu ahad rawaahu Buxaari wa Muslim waxtu julli yi suba waxtam na tabbi 5h43 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar 13h36 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom benn takkusaan 16h36 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom benn timis 19h22 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak ñaar gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom waxtu dog wi 19h22 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar jant bi dana fenk 6h58 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett di so 19h18 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin